yéen waa Muharif waa ko Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad man Abdou Touré maa leen di siyaare ci bis bu tedd bii tolloog ñaar fukki fan ak ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Korité muy bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di jëmm joo nga xamante ni xam naa ni wax ca du nekk lu yomb waaye nag leen ci sunu borom baaxe te ñu càmbar ko mu leer ñu fas ci yéene wax liñ ci xam Serigne Abdoul Ahad bis bi tey bisam la waaye bisu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuulullaahi da lu tax mooy bisu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuulullaahi mooy Serigne Touba ci boppam mag ñi dañoo wax ni kere bi Serigne Abdoul Ahad ganee àdduna daa màggal lu bis bi am na ñu wax ñu mag ñoo jot wax ni bisub bernde ba tax Serigne bi dafa laajal lu musta bernde nit te mu dagan te mu gën a kawe ñu defal ko waaye dañoo wax ni ba wàllu bernde ceeb moo ci féete kaw mu ne ko Mbàkke ceeb moo ci féete kaw te am na ñuñ ko te defal wax nañ ni ko tedd gi di Cheikh Ahmadou Bamba ñu leen kon lu ñuy defal kenn nañ ko defal ñaar kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad Serigne Abdoul Ahad nekk jëmu joo xamante ni mu ngi feeñee jamono ci njëriñam way juróom mu tedd wi di soxna Mariama Jaxate Serigne Modou Hassa di way juróom Serigne Modou Hassa soxna Assa Touré moo ko jur Serigne Abdoul Ahad maamam ma nga dëkk Mewdu di nit ñoo nga xamante ni yàlla rek moo leen mos a saf mu bàyyi ko foo nga xamante ni ak mat dafa aman waaye Serigne Touba ci boppam da dul ku ñuy dandale waaye lu dul woon Serigne Touba moom maamam du topp kenn ndax maam daa matal ni mat sëkk waaye Serigne bi nag moom lañ xamut lu mu doon ndax nit ñi dañoo xameewul lu mat ak yaama neexi suñu borom Serigne Touba nag yaama neexi suñu borom la maam Modou Asta moom nekk nit ku ragal yàlla ci fànn gëne te musta lekk lu lewut te musta lekk lu mu bayut lu mu musta lekk ba ci faa li muy sifoo Dakar jëm ji ci toolam rek moo koy def Serigne Abdoul Ahad feeñ nag ci njaareem Serigne Abdoul Ahad bu mu feeñee ci njaareem Serigne Touba déclaré aw turam ba mu yëglee aw turam xam na ni ku ko xam doo dem sawara muy Abdoul Ahad ba mag ñi di ko bind di ko jàng ku ne day wax Abdoul Ahad Serigne Touba yëmul foofu ak Serigne Baat waaye daa wax ni jëmma ngi joo xamante ni am naa ci moom yaakaar joojee itam ba mu ko waxee dem bàyyi ko fi Serigne Abdoul Ahad moom day ko jëfe mandargam jëfe wét moo di moom nekkam ak Serigne Touba dañoo wax ne toll na ci fukki at ak ñeent Serigne bu mag bi wàcc ab liggéey bàyyi ko fi bi ko bu ko fi bàyyee ñu wax ni dañoo def loolu ñuy wax miraas Cheikh Ahmadou Bamba jël ab cëram jox ko Serigne Hamsatou Jaxate bu ñu ko joxee Serigne Hamsatou Jaxate Serigne Abdoul Ahad toog ba mu ñëw Serigne Hamsatou Jaxate waxtu takkusaan daan ni ko Serigne Hamsatou mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama wuy jur wa day dañoo wax ni wàcc na liggéey ba miraas nañ ko ba noppi mu ne ko waaw mu ne ko nee na sa cër day yow lañ ko jox mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko wutama juróom-ñaari ponkal yu ko attan ñu jox ma la ko mu wutal ko juróom-ñaari ponkal yu ko attan ñu yàlla ko Serigne Abdoul Ahad jiitu bi Serigne Abdoul Ahad jiitoo waaxu dem Daarul Xudoos fekk Serigne Mouhamadou Moustapha toog wax nañ ni Serigne Abdoul Ahad daa ñëw sukk ci tànkam daal di koy nuyu Serigne Modou Moustapha fay ko Serigne Abdoul Ahad ne ko Serigne Modou Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko dañoo wax ne sama waajur yi daa wàcc ab liggéey mu ne ko waaw mu ne dañoo wax ne dañ ko miraas ba noppi mu ne ko waaw mu ne ko Serigne Modou Moustapha ko ñàkk baay mooy doon man Mbàkke yaay sama baay li ma ci doon woon ak Sadio mu delloo naa la ko moo tax kenn du Serigne Abdoul Ahad Serigne bu léegi Serigne Abdoul Ahad moom jàppul woon Serigne Touba waaye mooy jàpp woon koo xam ne mooy sëriñam wér na bi loolu amee Serigne Modou Moustapha daal di koy jël yóbbu ko Tundóodi mu nekk fa ak Serigne Cheikh Mbacke ak Serigne Mbacke Madina
waaye ci kaw xese bi buñ ko toppee dëgg mën naa gudd waaye max naa mi rek laa leen di teqante nga góor Cheikh Abdou Lahad ci biir kër Sëñ Modou Moussa mi njëkk a toog xalifa si Ahmadou Bamba maanaam jëf juree jëm sa jëf seere sa mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Mbacke Madina ñooñu yëmalewuñ Cheikh Abdou Lahad ak kenn ndax kuy dem bay foofu sa baay ba di ko tuddoo am na ngërëm moom Serigne Cheikh Mbacke Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma mi ngi nii toog Serigne Mbacke Madina Cheikh Abdou Lahad moom Serigne Mbacke Madina mi ngi nii toog mooy jëwriñu bis bi tay bii ci kër Serigne Sidi Mbacke kon loolu doy na foofu ci kër Serigne Modou Moustapha waaye nga dem kër Cheikh Mamadou Fadal Serigne Mamadou Serigne Fallou mooy jëmm joo nga xamante ni ku kiimaane la lii ma leen di nettali Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad moo nu yabalaan jamono Serigne Modou Bousso Dieng ci Serigne Modou délégation màggalu Serigne Fallou Mbacke Serigne Fallou Serigne Modou bi ñu ñëwee di ko siyaare kàddu yi dafa bokk ci am rotal day wax ak ñun ba aalu ci mbëg min bëgg ci taxawaayu Serigne Sidi daal di ni lii ma mel ku ñu defee moo ko def ci man mbooloo mi ni tekk di ko dugg mu def ko ba muy ñetti yoon mbooloo mi ni tekk mu ni Sëñ Fallu defu ko ci daal lii ma mel Sëñ Abdou Lahad moo ko def ci man daal ni Sëriñ Abdou Lahad moo jógee belet fekk ko saam yabal bu ñëwee mbubum jàlla bi ko jox sëñ moo doon nettali di nettali wu damaa fekkee mu ni ko am mu tëye mun ko Modou lu ma la jox mun ko Mbàkke mbubum jàlla bi nga ma jox mun ko Modou joxuma la mbubum jàlla bi kat fii si ñaari yu laa la jox Modou mun ko Mbàkke mun ko tooñe fay loo ci def bàkkaar du la ci fekk daane ko sëñ Modou mun ko Mbàkke mun ko sëñ Fallu mën na ko waaye sëñu ko man Abdou Lahad maa ko man maa ko sëñ foofu la sëñ Modou teqali ko ak sabab daanu ba mu dabee la ñu ñaanal mu daal di jeex ba ca toppaat kii di Cheikh Mamadou Lamine Bara du luñ ma nettali lu ma jàmmaar lool la ba mu nekkee xalifa général des mourides dafa ñëw fii ci kër sëñ Abdoul Ahad bi mu ñëwee fekk fi Serigne Sidi di ko siyaare lan la ko wax Serigne Sidi mun ko Mbàkke mun ko fii jëwriñ jëf yaay moom moo liggéey bi daane ko Sidi mbal liggéey bi maa ko moom daane ko Serigne Sidi sama baay damaa woon sëñ Sall ba ma ñëw mun ma Baara ma ne ko Mbàkke mun ma yuruma sa mbir Cheikh Abdou Lahad moo ko yor Cheikh Abdou Lahad moo ko yor demal ma wujji ko Alaaji Baara nettali mu wax ne bi ma ñëwee juróom benn weer la ma Cheikh Abdou Lahad tëj ci kër gi bi juróom benn weer yi matee ci la ma ne dellu noppi naa ci yow kon loolu doy na diggante Serigne Fallou ak Serigne Abdoul Ahad waaye kon dañuy indi Serigne Bara Mouhamadou Lamine borom kàddu gi kooku day dañoo wax ni Serigne Abdoul Ahad nee na ay bokk mënu ci gis ku ko gënal ku ko ci gënal lan moo ko def mooy Serigne Bara mooy ki njëkk a tudde Cheikh Abdoul Ahad doom te dañoo wax ne Cheikh Abdoul Ahad nee na Serigne Bara bi may tudde doom xaw ma lu tur doom di jariñ kon loolu doy na mandarga ba photo bi ñu gis ñu ànd ko ñoom ñaar dañu wax ni yéene bi ñu sax Serigne Bara ko xotti kon Cheikh Abdoul Ahad noonu la demee akul njabootam waaye kon ñu andi Cheikh Mamadou Bassir kan mooy Serigne Bassirou ak kan mooy Serigne Abdou Khadir Serigne Abdoul Ahad bi mu toogee xel général di murid moo xam ne Serigne Bassirou bu toogal tey moo ko war a toog xam ne bu fi jógee Serigne Abdou Khadir war a toog Serigne Abdou Khadir naru fee yàgg Serigne Abdoul Ahad dafa jël lépp lu wàllu adduna si jébal ko Serigne Moustapha Bassirou mu saytu ko waaye lépp lu jëm ci diine ji mu jox ko Serigne Abdou Khadir Mbacke mu saytu ko leer na ñëpp waaye lépp jóg Serigne Touba bëggu Serigne Touba maam gi moo tax mënut a séedi kenn cëru Serigne Touba cëru Serigne Touba boppam rek la ci wóor kon loolu doy na seere su leer bu la ko defee nga am ñëw ci Serigne Saliou Mbacke Serigne Saliou moom digganteem ak Serigne Abdoul Ahad ba ñu bokkee lépp Serigne Abdoul Ahad da ko defal lépp ndax ko am ku ñu lu leen bëgg ko loolu koo ko jox bëgg ko te Serigne Saliou Mbacke bi ko Serigne Sidi Mbacke bi ko Serigne Abdoul Ahad jox Serigne Sidi bu du mag moo ko yor ba ñii mu toogee xalifa Serigne Abdoul Ahad kon loolu doy na seere da ca topp mooy ñu tuddee ko doom jox ko fobaat ay rakam toftal ci loolu doy na sëkk digganteem ak Serigne Saliou Mbacke tuddee na ko ñaari doom jox ay doomam mu yar leen Serigne Saliou jox koy doomam digganteem ak Cheikh Mamadou Mourtala Mbacke leer na nañ Serigne Mourtala Mbacke Cheikh Abdoul Ahad boo demee Ndamaat tey fekk fa mu nekk jàmbaar ju rëy waaye loolu lépp li ma ci bëgg a wax mooy ñun ki ñu àndal mooy kan waaye xam ki nga àndal neex na lool
waaye xam noo koy toppee baax na lool xam ci nga àndal li muy neex ne xam noo koy toppee moo ko dàq Serigne Abdou Lahad daa nekk nit koo xamante ni daa wax ni loo xamante ni bu ñu koy jël ci ngont la ko jëlee te war a na xëy nee na gëstoo mu ca yoon ma bëgg ñun waa kër Serigne Cheikhouna Mbacké ñu gën a góorgóorlu waat xam ni kii ni Serigne Abdou Lahad booleel muy Serigne Cheikhouna Mbacké day ko jara xam ndax day ko jara xàmmee ndax day ko neex a liggéeyal waaye dafay ko naqaree liggéeyal Serigne Cheikhouna du sant kenn lenn te la ko def mu gërëm la te lépp loo bëgg mu defal la kon kooku ku nga liggéey yaa xam sa bopp nan ko ne bañ a gestu bañ a dellu ginnaaw bu ñu ko defee dinañ ko rëccu Serigne Cheikhouna mi itam ku am ngërëmul Cheikh Abdou Lahad la ci lu ma leer nañ ndax wax ji mooy nett li léegi nii biñ koy wax ci kanam la ci Touba Belel maa ngi toog kenn du ko sama diggante ak moom ndax dañoo wax ni kere bu ko sëñ daal gërëmee dafa mel ni ngërëmu sëñ daal la kese da ko duñu sëñ Abdou Lahad mu bind milliardaire Cheikh Abdou Khadir Mbacké ne ko Cheikhouna gërëm naa ko loolu ñaanalal ma ko waaye yëmu ca daal bind sëñ Saliou Mbacké leetar ne ko Cheikhouna gërëmal ma ko kii naa ko gërëm naa ko ñaanalal ma ko bind sëñ Cheikh Jaxate leetar nii lañ ko nettalee fi kanam ma di ko fekki kon jëmu jooy ku muy sa sëriñ nga war koo liggéeyal war a ngaa xam koo doon ma bëgg nit ñi yàlla boole liggéey bi ñu jël doxinu Cheikh Abdou Lahad wa ñu ñu digale nu ne doxe daa wax ni kuy doxee ku dox ma dox ku doxul ma dox boo gertoo gis mbooloo sa ginnaaw sëñ Abdou Lahad daana wax ni ab taalibe day yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob ëkk day lu mu leen réeré ak ngelaw bu nee fa mu ko fekk fa la koy bàyyi te du ko mën a yóbbul dara waaye ngelaw day xob day foo ko ngelaw fekk yóbbu ko fi barab ci ba bëri jënd du génnaat kon nañ xam ci mu am nañ xam ci mu àndal te góorgóorlu sës ko dëkk fas yéene ñaan yàlla di jëfe ay ndigalam ñaan yàlla bàyyi ay tereem yàlla nañu yàlla defal tawfeexi Cheikh Abdou Lahad Mbacké wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bu ko defee comme jëwriñ ji nga xam ne si ne jóge na fi ñu ngi koy jaajëfal bu baax di Serigne Abdou Lahad Touré di comme ni ñu ko waxoon rek di kenn ci kër Serigne bi waaye di taalibe ci Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad kon moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci seede yu am solo yooyu ak kaddu yu am solo yooyu bu ngeen déggee wax na Serigne Touba jaar-jaaram ak Cheikh Abdou Lahad waaye Serigne Abdou Lahad ak doomi Serigne Touba yi ñëpp ba ci Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne si ne moo toog xalifa Serigne Abdou Lahad waaye tamit ba Serigne Bara Mbacké mi nga xam ne si ne tamit doom la ci Serigne Touba xaadalahullah matarloo naka noonu wax na ci ak taalibe ak mbokkum taalibeem kon nan ko digloo noonu nga xam ne si ne wax na ko ndax li mu wax ku ne xam ne ne boo ko déggee te settantal ko Serigne Cheikhouna ku naqaree liggéeyal la waaye lim ci wax rek buñ ko déggee mën nañ see jaare sukkandiku ci ba liggéeyal Serigne bi ba lépp loo xam ne si ne rek bëgg nañ ko ci ñu am ko nu kawe suñu njortu kon bu ko defee duñ yem ak yéen fii bu ko defee ñi ngi xaar waa fédération Maharif ñoom it ñu ñëw joxe seen contribution ci bis bi nga xam ne si ne mooy màggal gi ndax ku ne xam ne ne màggal gi dafa yaatu te ku ne war na ci mën a joxe wàll kon bu ko defee ñu xaar tuuti waa fédération Maharif ñoom it ñëw kon ñi ngi jaajëfal auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne si ne ñu ngi ñuy topp fii ci site bu mag bi di Soldar TV waaye tamit di ñu bàyyiwaat xel fële ci site bu mag bi nga xam ne si ne moom it mi ngi fii ci feggoo ñun ci liggéey bu mag bi ci màggalu Serigne Abdou Lahad fii ci kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.